رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu mbokki waa daara Jàmm du Doy ànd baal janna di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy weer wi njëkk ci at mi di shahrullahil muharram. mbokk yi dugg nañ ci at mu bees yal na yàlla beesal sunu lislaam beesal sunu liimaan beesal sunu lixsaan beesal sunu wér-gi-yaram beesal sunu sutura beesal sunu taranga ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke weer wi. xam ngeen ni alquran wax na ni inna iddata shuhuri inda allah isna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurum zalika diinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum ci sootul baq tawba. yàlla nee na limu weer yi ci at mi fukk la ak ñaar kon fukki weer ak ñaar moo am ci at mi. nee na loolu na ko yàlla tërale fa moom bis ba mu bindee asamaani juróom-ñaar ak suuf. ci fukki weer ak ñaar nag am na ñeenti weer yoo xam ni weer yu ñu ormal la nga xam ni kenn du ci tooñ kenn du ci fayu kenn du ci def lu bon kenn du ko ci wax. weer yooyu nag bi ci njëkk mooy bii ñu nekk mooy muharram di weeru tamxarit. ñaareelu weer wi mooy weeru rajab mooy ndeyu koor. ñetteelu weer wi mooy weeru zul qaada diggu tabaski. ñeenteelu weer wi mooy weeru zul xijjati mooy weeru tabaski. ñeenti weer yi yàlla nee na ñoom la gën a ormal ci at mi kon bu ci kenn def bakkaar te ku def bakkaar tooñ nga sa bopp. mu ne kon war nañ koo màggal ni ko sunu borom màggale ñu moytandiku def ci lu bon te Seydi Hadji Malick nee na jamono nu mu toll ci yàlla weer nu mu toll ci yàlla bërëb nu mu tolloo ci yàlla def ca bakkaar noonu lay rëyee waaye def ci yiw noonu lay rëyee. kon ñu ubbeeku ak ay koor ubbeeku ak zikar ubbeeku ak ay sarax ndax yàlla mottelil ñu at mi ci xéewal ak teraanga. ñu woor juróom-ñeenteel bi te mooy talaata bii di ñëw incha allah. woor fukkeel bi mooy àllarba ji nga xam ni suñu xëyee ci la ñu war a def ñaan yiñ den def incha allah. waaw noonu lañ koy roy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom fukkeel bi la wóoroon daal ni in ishtu ila qaabilin la asumanna taasia wal ashira su ma yàlla may ma fekk déwén dinaa woor juróom-ñeenteel bi ak fukki bi. juróom-ñeenteel bi mooy bis bi ñuy reer cere yi. fukkeel bi mooy bu ñu reeree cere yi ba ci suba sa loolu mooy bisu tam xarit. nee na waaye yàlla dogalu mu fekk ko sallallahu alayhi wa sallam comme nag naziroon na ko bëggoon na ko loolu sunna la kon ku ko man mu woor talaata woor àllarba wala mu woor àllarba te mooy bis bi yonent Yàlla Muhammad wooroon. mu ni itam nañ ci yaatal njaboot gi ci fukkeelu fan bi mooy àllarba ji ndax bis bu màgg la ci yàlla ndax ci la bind arash ci la bind kursiyu ci la bind lawxu mooy alliwam ba ci la bind xalam mooy bigam ba muy binde dogal yi. ci la itam doomu sayyidatuna Fatima ak Ali ñu ko yor Seydina Ousseynou ci lañ ko reye woon ca Karbala wallahi mu am darajeyam bu rëyam boobu mooy darajey ku ñu rey ci xare
nax ko ba mu ñëw foofu ñu def embuscade te ki ko def jullit la Yazid bun Muawiya tabarakallahu keroog ci bisu tam xarit ci atu juróom-benn fukk ak benn ci gàddaay yonent bi ca Karbala ca la ñu reyee Ousseynou rey waa kër yonent Yàlla Muhammad yëpp ba bàyyi fa benn jigéen ak xale bu ndaw jigéen ju feebar ak xale bu ndaw rek la ñu bàyyi ci xeetu yonent bi ndax ay xeexu nooneel yu tàmbale ca maam ya ñu bëgg a far waa kër yonent bi ci kaw suuf keroog bu dul woon xale bu ndaw boobu ak jigéen boobu ñu wax Zeynabu kon benn sëtu yonent Yàlla Muhammad du daagu ci kaw suuf keroog Ousseynou jam nañ ko ci xeej juróom-benn fukki jam ak ñett mooy limu ati maamam yi mu dund ci àdduna cor nañ ko ñeent fukki jaasi ak ñeent 34 cor lañ ko cor waaw mu mar lool deewaale mar njaboot gi jooy am na benn xale buy jooy ndax mar biñ ko yëkkatee Ousseynou yëkkati ko ni xool leen maamam ci xale bi xool leen rasulullah ci xale bi ngeen may sëtam bii ndox ñu sànni ko benn fitt ci mu dugg ci dënnu xale bi génne ci gannaaw ñu ni ko na naan loolu wallahi mu metti lool keroog bi ñu leen defee loolu jëf ju bon jooju keroog asamaan jooy na suuf jooy na asamaan tawul keroog ndox waaye deret la doon taw ñëpp gis ko keroog éclipse solaire jant bi dañ koo jàpp weer wi itam dañ koo jàpp guddi gi lëndëm bëccëg gi lëndëm ñetti fan ñu yaakaaroon ni àddina day tukki ci kooku nga xam ni mooy doomu Sayyidatuna Fatima Zahra bu yonent Yàlla Muhammad kooku nga xam ne mooy sëtu gën di mindeef àdduna ak àllaaxira kooku nga xam ne yonent bi da koo bëggoon lool ba daan ko fóon ci ay tuñam nee na daan ko tingom di ko yanu ci ay mbaggam kan keroog bu ko yonent bi fekk woon ñu koy jëf-jëf ju metti jooju ak maram wu ter woowu kon keroog yonent Yàlla Muhammad dana yuuxu dana daanu dana xëm ndax cofeelam ci sëtam bi ak nañ ko def moo tax boo demee ci yonent bi wax na ni yonent bi xamoon na ko waxoon na ko waaye biñ ko waxee Ibn Abbas ni ko bul dem sama am waxoon na ni tam xarit lañ lay préparé lañ lay coup d'état mun ko mën naa am du tam xarit bi te ñooñu nee nañ bu ma ñëwul jàngal leen diine bu yomal xiyaamee dinañ ma kalaame si sama kanamu maam te dinañ ma yey waaye ndeysaan waa Medina jàpp nañ ko ba sonn waaye booba xabtalu na rek mu daal di dem yonent bi waxoon na ni bu ñu yomal xiyaam jotee ba yàlla pang jaam yi dana am benn wootekat bu woote ci kaw nee na ni yéen yaa ahlal mawqif gaddu absaarakum xataa tajuuza fatimatu bintu muhammad waaw fa tajuuza ala siraat fa tajuuza wa alayha sawban maxduubun bi dammil xuseyn radiallahu anhuma nee na bu yomal xiyaamee yàlla daan góor ñëpp sëgg leen ba fatimatu bintu wagu jéggi siraat mook ñu mu àndal nee na keroog bi Fatima di jéggi siraat nee na mëlfa bi mu sol mi ngi taq rip ak deretu Xuseynu radiyallahu anha nee na mu ñëw na jafandu ci arash jafandu ci miiru arash bi daal ni antal jabbaarul adlu aqdi bayni wa bayna man qatala ibni yàlla yow yaay fayaakoon bi yaay ki aji maandu attel sama digganteeg ñi rayoon sama doom te mooy Yazid bun Muawiya bun Abi Sufyaan nee na yàlla atte seen diggante keroog moo tax mu ni wax ni yàlla shafi'ni fii man baka ala musibati képp koo xam ne lii ma dal naqari na ko tey yomal qiyaam tin ma ci mu dem aljanna yàlla tin ko ci képp koo xam ni lañ def Ousseynou ci Karbala ak njabootu yonent bi metti na la kon nag du bisu taajaboon ndax li waral taajaboon mooy ñooñu biñ defee Ousseynou noonu ñu ko def dagg bopp bi téye ko sol ko ci ab bant di ko yëkkati ci kaw di tëgg di fecc naan ahlu bayt rasul jeex nañ ci kaw suuf Ousseynou li lañ ko def tëgg boobu di ko fecc moom lañ doon def ca tam xarit ba mooy képp kuy taaje boon ni di tëgg ka fecc yaa ngi ànd ak ñoom ci mbégte boobu nga xam ne naqar la ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag ngay solal say doom yu góor ay yëre jigéen wala ngay solal say xale yu jigéen ay yëre góor yonent Yàlla muhammad ne woon na man shabaha bi qawmin fa huwa minhum képp kuy nuru aw nit nee na ci ñoom nga bokk kon nag rawatina jamono ji nga xam ne ak ngóor jigéen dafa tasaaroo xale bi bu ko teel a jàngal yooyu muy nekk ci moom di ñàkk fayda di sol yëre yi jigéen wala muy ñàkk fayda di sol yëre yu góor muy jikkoo di màggaale jukkoy góor jigéen kon nañ ci moytu doom yi ak sët yi nañ ci xar suñu tànku tubéy bu ñu mënta taaja boon bu ñu sori ñaari kër ñetti kër ñëw te bu góor ñu sol yëre yu jigéen bu jigéen ñu sol yëre yu góor
tamxarit nag mbokk yi fa tabaarakallah li tax ñu tuddee ko bisu fukkeel bi nag Ashura mooy bisu fukkeel bi mooy tamxarit ci Sénégal nag dañoo jàpp ni bis bi ñuy reere cere yi mooy tamxarit déedéet bis bi ñuy reere cere yi mooy juróom-ñeenteelu fan di fukkeelu guddi bu ñu reere cere ji bu ci suba sa mu war a tolloog ci àllarba ji ci ñi nga xam ne ñoo gisoon weer wi dimanche su ko defee ñoo gisoon weer wi altine su ko defee tabaarakallahu àllarba lay doon kon talaata la ñuy reer cere yi àllarba di tam xarit yàlla lu tax ñu tuddee ko fukkeel bi bisu fukkeel bi nag ndax yàlla da cee teral fukki yonent yàlla da leen a teral ci seeni événement bi ci njëkk mooy yàlla ci la jéggal maam Adama ci bàkkaar ba mu defewoon ba mu ko ne lekkal lépp ci àjjana te bàyyi garab gi mu lekk ko moog jabaram Hawa mu wàccee leen ci kaw suuf loolu tax ñu ñëw ci kaw suuf ñu di ko jooy ay téeméeri at ci bisu tam xarit la leen yàlla jéggal bisu tam xarit tam ci la yàlla yëkkati yonent yàlla Idrissa jëmee ko ci asamaan moom la alxuraan yi war a fanaaw makaanan aliyan mu dëkk asamaan bu ma duggee ci xissa bi day gudd xëy na beneen yoon ma dikkal leen ci ñetteelu événement bi mooy ci bisu tam xarit ci la gaalu yonent yàlla Nuux ga costé ca juut yi gannaaw ba mu nekkee ci géej gi ay weer fekk àdduna tukki na yàlla alag na waa àdduna yëpp ñi nekkoon ak moom ca gaal ga rek mucc ci bisu tam xarit la gaalam nga teer ci bisu tam xarit ci la maam Ibrahima juddu ci bisu tam xarit la ko yàlla jàppee muy xaritam ci bisu tam xarit la ko yàlla musale ca safara sa nga xam ni Namrud dugaloon na ko ci pour bëgg koo lakk mbokk yi ci bisu tam xarit ci la yàlla jéggal maam Daawuda alayhi salaam bakkaaram ba ci bisu tam xarit la yàlla delloo yonent yàlla Suleymaan nguuram nga ci bisu tam xarit la yàlla wéral Ayuba ca feebaram ba ci bisu tam xarit la yàlla muccal yonent yàlla Muusa ca Firawna alak Firawna labal Firawna ak waa këram muccal yonent yàlla Muusa ak waa këram ci bisu tam xarit la woon mbokki jullit yi ci bisu tam xarit la yàlla musaloon yonent yàlla Yunus ba muy daw boromam ba dugg ca gaal ga am ku ni am na kuy daw boromam de te buñ ko génnewul ci gaal gi ñëpp dinañu suux ñu tirage mu dal ko ñu jël ko sànni ko ci gaal gi yàlla ni balen bi wannal te bul yëy mu wan na ko 4 fukki fan mu nekk ci biiru jën ba ci zulumaatu salaasa lëndëmu biiru jën ba lëndëmu guddi ga ak lëndëmu géej ga mu nekk ca bisu tam xarit la ko yàlla ni jën bi génne ko ci biti mu mucc kon ci bisu tam xarit la yàlla yëkkat Seydina Isa mii ñu naan dañ ko rey daaj ko déedéet ki ñu daaj mooy ki nga xam ni moo ko duggoon ci néegam pour jàpp ko yàlla jël jëmmi Isa def ko ci moom mu làq Seydina Isa gaa yi ñëw fekk ko fa ni kii ana ki fi duggoon njabar na ko rey na ko daal di koy jàpp mu naan leen du ma moom du man dama njabar ba mu mel ni moom du man ñu jàpp ko dóor ba mu bëgg a dee daaj ko mooy croix bi waaye yàlla nee na wa ma qataluhu ma salabuhu reyuñu Isa daajuñu Isa bal rafahu llahu ilayhi yàlla ko yéegal ca moom kon loolu bisu tam xarit la woon kon nag ana lan la ñu bëgg ñu def ko ci bisu tam xarit mbokki daara ji mbokki jullit yi li ñu taamu ci bisu tam xarit bi ci njëkk mooy woor gi moom yonent Yàlla Muhammad dafa ñëw Madinatul Munawwara fekk juif yi di woor bisu tam xarit fukkeel bi mu laaj la lu tax ngeen di woor bis bi ñu ni ko bés la bu baax bés bu neex la ndax ci la yàlla musaloon yonent yàlla Muusa ca noonam ba Firawna muccal banu Israila ci lab ga Muusa daan ko woor nag ngeen sante ko yàlla yonent yàlla Muhammad ni ana axaqu bi Muusa minkum bu dee loolu maa leen gën a yey ci Muusa ndax yonent laa mu yonent kon man danaa ko woor daal di digal saxaaba yëpp ñu daal di koy woor mu ni siyaamu yowmu ashura ahtasibu ala allah an yukaffira sanata allati qablahu woor bisu tam xarit mooy fukkeel ba mooy bu ñu reeree ba ci suba sa nee na woor bis boobu njortu naa ci yàlla ni ku ko woor yàlla jéggal la bàkkaaru at mi nga jiital at mi jiitu boo wooree bisu tam xarit yàlla dina la jéggal yàlla dina la jéggal bàkkaaru at mi nga génn at mi nga passé saxaaba yi ni ko waaw ñun ñu ngi koy woor de di nuroog juif yi yonent bi ni isa kaana amul muqbil incha allah subna yawmu taasiya bu ñu yàlla mayee ñu fekk déwén incha allah danañu woor bisu juróom-ñeenteel bi mooy bis bi ñuy reer tam xarit cereñ woor bisu tam xarit bi ngir bañ a nuroo ak juif yi waaye yàlla dogal na lu njëkk
déwén di jot yonent Yàlla Muhammad génn na àdduna kon buñ la laajee ban bis la wooroon neel bis bi ñu reere cere yi ba ci suba sa la wooroon waaye dañ woon bu déwénee dinaa woor juróom-ñeenteel bi mooy bis bi ñu reer cere yi ak fukkeel bi mooy ci ëllëg sa kon loolu bokk na ci li ñu sopp mooy woor ñaareel bi mooy julli gi ñuy def at mu jot fii buñ kër ni Njaay Ablaye Ndoye ñaam te mooy ñeenti rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon fukki xul wala waxat ak juróom ci rakka bu ne mu nekk ñaari sëlmal di ñeenti rakk yoor lañ koy julli bokk na li ñu sopp ci li bisu tam xarit mooy jokk mbokk ku am mbokk na nga ko woo téléphone wala nga sol sa daal dem ci moom bokk na ci li ñu sopp ci bisu tam xarit xëy sangu set bala ngaa ñëw ci jullikaay ba bokk na ci li ñu sopp ci tam xarit mooy nga saraxe ci bis bi bokk na ci li ñu sopp ci tam xarit mooy nga lelli say we bokk na ci li ñu sopp ci tam xarit mooy nga xëy tusngalu bokk na ci li ñu sopp ci tam xarit mooy ku seeti ku feebar boo amee ku feebar na nga ko seeti bokk na ci li ñu sopp ci bisu tam xarit siyaare ji borom xam-xam nga fexe ba jàkkaarloog moom mu gis la nga gis ko nga ziyaarante ak moom bokk na ci li ñu sopp ci bisu tam xarit mooy raay bopp jirim boo xam ni jullit la nga xale boo xam ni bàyyam gaañu na nga raay bopp ba jox ko dara bokk na ci li ñu sopp ci bisu tam xarit jàng junni xul huwallahu ahad bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim junni xul huwallahu ahad boo ko mënee commencé ci bisu reeru tam xarit bi baax na mottali ko ci bisu tam xarit bi wala nga xëy nekk ci balaa jant beesoo waaye na nga jàng junni xul huwallahu ahad waaw sëñ Tuubaa ni loolu moo sax nee na sëñ Tuubaa wax na ba tey ni bokk na ci li ñu sopp ci bisu tam xarit mooy yaatal sa njaboot waaw jox leen ñu añ ba suur ci ñu woorul ñi woor nga toggal leen ndogu gu neex a neex bégal leen lii la sëriñ Tuubaa wax ni bokk na ci li ñu sopp ci bisu tam xarit mu ni sawmun salaatun sillatun wa xuslun sadaqatun taqlimu zufrin kaxul ayadatul marid zur alim wa masqu rasil yatim li yatimin salimi qiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiuna ala al ayaani bay wafat Cheikhul Xadim nee na fukk la ak ñaar yoo xam ni moom la ñu sopp ci bisu tam xarit ñuy sëñ Tuubaa sangu gi lu muy jëriñ mu ni boo xëyee sangu set ci bisu tam xarit wal xuslu fiihi xiila yun fa saqama day dàq feebar wal iqtixaalu fiihi yadfa'u amma nee na tusngalu da lay musal ci gumba nee na tawsiuna fiha ala al ayaali waaye ku ci bégal sa njaboot yaatal leen teral leen jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi nee na yazidu rizqa bi iznil waali yàlla dana yokk sa wërsëg ci barkeem ak mbaaxam bokk na ci li ñuy def tam xarit nag mooy xëy jàng bu ñu jullee ba pare ñu jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil juróom-ñaar fukki yoon ak ñaanam gu subhaanallahi mil al mizan ba mu yegg juróom-ñaari yoon mbokki daara jàmm doy mbokki julli ci lii daal mooy tënk li nga xam ni moo ñu xaar ci bisu tam xarit yàlla nañ ca yegg ba wees ko te yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar dimbali ñu may ñu kattan guñ ko woore te mu nangul ñu ko bi jaahi rasulillah wa ma zalik ala bi aziz ki nekkoon ci kàddu gi mooy tafsir Serigne Mor al Muxaddam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu الحمد لله رب العالمين